boo xamante ne actualité la jamono ji sénégalais ba tey ñu ngi koy waxtaane muy li nga xamante ne mbirum football la Coupe d'Afrique Sénégal jël ko ci réew mi mu doon loo xamante ne actualité la nit ñi gis li nga xamante ne lépp moo ci aajowu loolu am Sénégal oustaz yan kàddu nga ci yëkkati. waaw ñoom seeni morom ma ko jëloon. Égypte bi ñu doon football ak jël na ko juróom-ñaari yoon. Égypte nawle la di. Égypte nit la comme nit ñi. moo tax ñu jël coupe bi ci moom. wan ko ne ko nag 7 ans yaa ko daan jël nit nga comme nit ñi dañu bàyyi nag ñu yóbbu ko Sénégal. li ci des nag ay xale ko gagné. waxoon naa président. ne ko bàyyil xel ndaw ñi. man du ma xale. fi nga may ji damaa tuuti rek mais du ma gune de mag laa. waxoon naa ko ne ko bàyyil xel xale yi. xale yi fi indi coupe bi. benn mag raxu leen. avec fierté. du sax luñ ne ñii que dañoo am chance nangam dañ koo gagné. gagné lañ ko def jaayante ko. ma ne dañ koo gagné. avec la manière. waa koy ba pare nekk nag ci réew ma. photo woo seen yoon nekku ci dara. wallaay dëgg. ay xale kese. wallaay dëgg. ñu ñëw ba ci réew mi xale yëpp teeru leen. gisoo ci mag déedéet. xale rek a leen teeru. dëgg la. di génn keroog ci topp ndaw. oto bi ba mu yegg si. ñu delloo drapeau bi fañ leen ko joxe woon. ñibbiwaat suñu góol bi dafa dellu. ba mu delloo ba ñu footballé ñoo gañe. dëgg la. xale yi moom réew mi. mag ñi jeexal nañu suñ ko nangoo ñoo xam buñ ko nanguwul ñoo xam mais mag ñi jeexal nañ tàkk. ñu dem ci wote mairie yi. lu fa ne ndaw ay ndaw rek. kese. mag ña dañ leen folli sànni ca xaj. wallaay dëgg. jël ay ndaw def. ña leen doon installé lan la bi ndaw. ay ndaw. ay ndaw ñëw installé leen. réew mi ku fi mag. soo yee bu utul kurus nga ñaanal ndaw ñi. soo ko deful da ngay tarsu. wallaahi. mais tendance bi ngi changé ci loolu. lu mel ni mu ngi soppeeku. waaye yow soppeeku na. gis nga xale yi. xam nañ li ñu bëgg. te xam nañ fa mu am. te xam nañ nañ koy amee te danañ ko am. parce que dañoo sonn ci ne ci bunt bi fëgg ñi ci biir du ñu génn. ñi ci biti du ñu dugg luy loolu. mais yow nekk nga ci lii du jeex. soo ci nekkee ba nga xam ne sa doom mën na cee ne mais génnal abal ko. kooku bu ci nekkee ba doomam màgg man cee ne mu génn abal ko. mais tey maire yi yëpp ay xale lañ. ñi leen installé xale lañ. ñi jëli coupe bi indil ñu ko xale lañ. ñi jëli coupe bi indil ñu ko xale lañu. te seen football boo ko gisee dañoo libéré wu. dañoo libéré wu. jàpp confiance ne nii coupe bi dañ ko yóbbu. mais sañ ñi yóbbu nañ ko sept fois seen réew. mais nañ ñu abal ñu yóbbu ko nag. foqar ñi ko. foqar ñi ko. ji ñëw Sénégal jox ñu ko loolu muy tiita. nañu xam ni réew mi ndaw ñee ko yilif. mag ñi jeexal nañu. maire yi xale yee fa ne. ña leen installé ay xale lañu. ñi indi coupe bi xale lañu. kon xale yee fi ne. kon xale yee fi ne. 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 macha allah mais oustaz comme ni nga ko waxee rek xale yee fi ne mais laata ndaw yi di dem uti ji li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi bëri na am na ñoo xamante ne ay borom xam-xam la ñuy woote woo mais mu mel ni dañoo ñàkk yéene li nga xamante ne moo di seen réew toog génn ne Sénégal du mës a jël coupe. waaw xam nga mbir mi li la ci neex du la ci naqari. li la ci neex du la ci naqari. parce que Sénégal la ñu wax. Égypte la ñu wax. beneen réew la ñu wax. newuñu jaraaf. douane. AS Pikine. Balla Gaye du Modou Lo. du Modou Lo du Balla Gaye. Sénégal la. lii Sénégal la. même boo ci amoon sax yéene bon nëbbu ko. dëgg la. nëbbu ko laa la wax. soo ci feeñee da ngay am gàcc. ndaw ñee moom réew mi. wallaahi. ndaw ñi ñoom moom réew mi. duma xaleel mag la. gis nga Sénégal ku moytuwul
danañu la defloo mbaam tuguli loolu mooy lan. war la di la dawal te kenn jaru ko koy àndal ak moom ci dëgg su ko dëgg ñoree ngeen ànd su ko dëgg ñorul nga bàyyi ko fële mu bàyyi la fële nga xam ne yàllaa la yoroon yàlla yor nit ñi kenn yorul nit ñi gëmal loolu ñaati yoon nga ma woon ni da ngay ñëw est-ce que ñëw na sa yéene moo doon ñëw mais la yàlla tëral mooy doo dem mais loolu la nañu jël mbir yi teg ko ci yoon jël mbir yi teg ko ci dëgg mooy tax mu dem tappale du wéy ay coxor du wéy iñaan du wéy yenn yi du wéy gis nga nit bu ngeen di ànd leen ngir yàlla su ngeen mënta ànd ngir yàlla teqale koo leen su ngeen teqale ko xoolal loo ko daan defal lam la daan defal ko ëpp wa in yatafarraqa yuxni laa kulla min saati su ngeen teqale ko ku ne yàlla muy jël wërsëgam jox ko moo tax ci réew mi nañu demee sago nañu demee xel nañu tey yow yaa ngi waat waa léegi dama lay laaj yow lu tax nga dugg ci wàllu yàlla mooy fal nga dugg ci biiru wàllam am nañu waat ci maire yi ay sëriñ daanu nañu ba juutu am nañu waat ci coupe d'Afrique bi daanu nañu ba juutu yow lu soyoon yàlla may na leen wér may na leen kàttan may na leen ñu ngay football yow maandu ci te yéene sa réew jàmm yi maandu ci su ko waaw bu soyoon ne bu ko keneen jëlee gañe ko yow nga nekk à zéro mais doxul yéene leen ko rek réew mi mag ñi nañu noppalu nañu jël seen kurus jëm jaamu ji yàlla ñaan yàlla mu dimbali xale yi réew mi ñoo ko yor dama ne ñu football yi xale lañ ñu nekk maire yi xale lañ ñu leen installé xale lañ xale xew mag mu ci moytul da nga xeewi kon ki xew nañ ko bàyyi mu xew waaye waat coupe bi du ñëw ak dana ñëw ak nangam ak yow lu ci sa yoon yow loo xam ci ëllëg man mii nga xam ne fii ma toog fii lii ma féetee ginnaaw xaw ma ko wax leen kii li ko féetee ginnaaw xamu ko kële li ko féetee ginnaaw xamu ko yow li la féetee ginnaaw xamoo waaye yow mënoo xam lii nooy xamee lee xanaa bëggoon a kar mbir mi rek ba bu amee ñu ne waxoon na ko waaye bàyyi leen waxoon na ko kii mbiru yàlla la mbiru yàlla la yàlla li mu bëgg mooy am lu mu bëggul du am mbir ma ni nii wiiri léegi nag li mën a nekk mooy nga wax waxi naxa sa xandang rek waaw wala nga ne man daal dëgg-dëgg dama foogoon ne dana ñëw juum naa jeex na nangul jàkkaaroog Sénégal yi wax waaye di làqatoog di nëbbutoog di dugguti mais looy duggee ci wàllu yàlla nangam dana am nangam du am yàllaa ko moom nangam dana am nangam du am yàllaa ko moom yàlla li mu la dénk mooy li mu la jox nga tiim ko mais la ko wër sa xamoo ko tabaaraka alladi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun maa moom nguur jox naa la ko kat waaye la ko wër jox xamaluma la ko de mën naa la ko jox damm la mën naa la ko jox nga dee mën naa la ko jox la ay jafe-jafe mën naa la ko jox nga bañ koo dund dem France faju yi ba dee wa ala kulli shay'in qadirun li wër nguur xamaluma ko nit nguur rek laa ko jox nga xam loolu muñ ko waaye wuy diw mooy gagné diw dana gagné diw équipe bi dañ koy gagné nangam far équipe ba yenu coupe ba indi ko Sénégal nit ñi kontaan waaye yow loolu jaru ko da ngay xam ne Sénégal la ñu wax Sénégal la ñu wax Sénégal ak Égypte ñooy football kon engagé nañ Égypte yëpp engagé Sénégal yëpp bi Sénégal yi gagné loo dégg ñu wax ko déggoo kenn de
tudd ñu kenn Sénégal rek. Sénégal rek lañ doon tudd. di laajte fu mu dëkk. Sénégal rek lañ doon gis nga yàlla moom mbiram la bu ko kenn ne moo tax ñu gañe bu kenn ne maa tax ñu gañe kenn taxul wallaahi. kayu kenn taxul amul at muñ footballé woon gañewul ok booba Macky Sall nekku fi woon ok. lu teewoon ñu gañe voilà dëgg la. lu teewoon ñu gañe booba mu ngi fii moo ngi fi te gañewuñu daaw rek. kon bu ñu gañee 2019 la yàggul. 2019 yàggul bu at mi bu ñu gañee na xam ne yàllaa ñu may coupe bi yàlla ñu may ko. waaye kenn mayuñu ko nañ xam loolu su fekkoonte ne mooy maye konoon ñu am ca booba wallaay dëgg la. waaye yàlla dañoo xañ booba bañ xam ne xañ nañu ko mu may ñu bii bañ xam ne may nañu ko ñu seet nag lu muy wax lu ñuy wax moom la ñuy wax wala keneen wala yàlla la ñuy wax ñu ne yàlla la te kenn ku ne lañ la jox la ngay jël ci réew ma nga nekk di ko gañee kaar ba joxuñ la ko déedéet wallaahi dëgg la. voilà wallaahi. du ay faqiir nekkuñu ay faqiir nekkuñu ñu ñàkk nekkuñu ñu xiif dañoo nekk rek ndaw yuy joxe seen wàll seen contribution ci seen réew fexe ko faa indi ndam la indil nañ ñu ko bi jeex na dem nañ ci seen liggéey yàlla dem nañ seen liggéey dellu nañ ko kenn. macha allah bëgg Bamba ma jox la rek nga sànni say kàddu. waaw ba léegi di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom oustaz wax fa dëgg yàlla ci solo waxtaan wi macha allah ak et aussi day boole l'utile ak à l'agréable di ko gars yi di waxee kon oustaz ba léegi ñu jëm nag ci tamit actualité boo xam ni yaakaar naa dans 2 jours muy Saint-Valentin di fetu bëggante ni ñu koy waxee est-ce que tamit yaakaar naa